asalaamaaleykum mbokki daara yi seen Moussa Ka ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen jox leen seen cër na mu gën a màggee ñoo ngi leen di yëgal ni ngontum safaru tey ñu ngi koy jagleel ki tax ginnaaw sëriñ bi ñu daje fii ci daara ji muy spécial sëriñ Moussa Ka sëriñ Amdi Moustapha Seck dina dikk fàttali ñu jëmm ji nga xam ne Sénégal ñëpp war nañ ko belloo njukkal ndax ku dul jullit sax mën a jariñu ci moom ci lenn ci histoire Sénégal li mu nettali bu fekkee jullit nga dimbali na ci sirra fiq bu fekkee ci pas-pas boo dul murit sax wax na dara jëmale sa sëriñ ku ci mel ni cheikh al islam wala Seydina Isa wala ñeneen bu fekkee nag ci pas-pasu yoon wi ñu bokk nga xam ne lim ci def bari na lool dimbali nit ñi laaye biir ci sëriñ bi ay jikkoom meloom biteem ak jaar-jaaram ak njabootu sëriñ bi ak ñenn ci ñu ànd ak sëriñ bi kon dama ci junjuloo lekk bala may tartaar kon ñu bàyyi ko xel bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin alhamdulillahi alal xadimi ndem maa di xaadamam tamay kalimi suma salaatuhu maha salaami ala nabiyil mustafa alhumaami wa alihi wa sahbil axyaari feeg diina jaa ngi am ku jug di waare assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki waa daara yi Sëriñ Moussa Ka seen mbokkum taalibi Amdi Moustapha Seck moom Seydina Werakaan moo ñëw di leen nuyu di leen siyaare ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi maa ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoulaat Ka mi borom daara ji di ko jaajëfal ci liggéey bi ak yi jàll yëpp noonu laay nuyoo Cheikh Abdoul Ahad Saaw mi nekk ci bunt bi di ko jaajëfal bu baax moom it di nuyu Serigne Pape Tambidou ab liggéeyam ak taxawaayam rafet na ma jàll rek nuyu ñoom sëñ Babacar Cissé sëñ Mouhamadou Lamine Diop borom majalis Serigne Bassirou Touré borom xam-xam bu bari te baax lool te maanu Serigne Mbaye Guèye Sill ñoom Serigne Khalil Fall soxna Fatou Fall ak mbooleem ñi ci daara ji duma fàtte mukk nag Serigne Mame Balla Lo sama Serignum maam maa ngi koy siyaare bu baax a baax di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak Serigne Bassirou Lo ñu ngi lay nuyu di la siyaare kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci ndigalul Cheikh Abdoulaat Ka mu jaar ci sëñ Pape Tambidou mu wax nu ni ñun daal nañ ñëw fàttaliku sëñ Moussa Ka incha allah rabbi jërë ngeen jëf kon ñu ñëw waxtaan ak yéen tuuti ci sëñ Moussa Ka ñu ngi ñëw di fas yéene ànd ak yéen ci ndigalul Cheikh Abdoulaat waxtaane Seydina Werakaan mu mel ni ginnaaw nuyoo bu matala boobu ak gërëm mboolem ñi fi jaar def safar ci daara ji tey ji ñu ni Moustapha Seck moom Seydina Werakaan mooy def waxtaan wi ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad Ka sëñ Moussa ñu war koo waxtaane maanaam fàttaliku ko rek lañ si jublu te buñ ko fàttalikoo mooy fàttaliku nan jaamu bi yàlla bu baax a baax bu tedd bu siiw boo xam ne ñu bari gis nañ ay mbindam dégg aw turam te gisuñu ku bokk ci moom loolu daa wane ni yàlla nangu na ay ab liggéeyam sëñ Moussa moom leen fas yéenee càmbar dara ci ak dundam xëy na moom kenn mënu koo jeexal moom nag mooy doomi maam gañ awa doonoon ab jàngalekat siiwee lool ci ngañ awa waaye Ousmane mooy aw turam maam gañ dañ kaa tuddee maamam maam gañ maam Ibra Pend bu ye jur ko
maam Ibra Penda Buyo tafsir Demba Roqi jur ko tafsir Demba Roqi moom lañ tuddee bàyyi sëñ Moussa Ka damay taxaw ci tafsir Demba Roqi ndax day maam ju am solo turam boobu rek war na ni borom xam-xam la ndax mag ñi day am lu ñuy wax boo ko waxee mu yokk daraja ka ngay waxal ba noppi ñoo xam ne sax moom ngay wax mooy tafsir laqab la ci Demba Roqi li tax man damay taxaw ci moom tafsir Demba Roqi ak maam Anta Ndiaye maam Anta Ndiaye Mbàkke moo jur maam Cheikh Anta tafsir Demba Roqi mi yaayam ak yaayu maam Anta Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay loolu bari na sax ñu ko xamul nga xam ne boo toppee sëñ Moussa Ka ba ci tafsir Demba Roqi soxna Roqi Saw moo jur tafsir Demba soxna Kanni Saw moo jur maam Anta Ndiaye Kanni Saw ak Roqi Saw ñoo bokk ndey ak baay maam ma yoro moo leen jur ca Boofel kon fu buñ taxawoon foofu ci sëñ Moussa Ka mën naa doy sëkk kon xam ngeen ni sëñ Moussa mu ngi gane jamono ci atum ay sësin ama ay sësin la gane jamono loolu sax dëppoo da cee am loolu moom kenn wérantiwu ci ñëpp nee nañ sëñ Moussa Ka ama ay sësin ci la gane jamono ama ay sësin boo ko seetloo di nga xam ni kon mook ama jëy sësin menn at moo dox seen diggante ama ay sësin ama bay sësin jëy sësin ñëw sëñ Tuubaa dem ci géej gi kon bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi sëñ Moussa ñaari at la war a am kon dëgg sëñ Moussa Ka 1893 la gën a jamono loolu mooy li gën a wér sax ndax ama ay sësin dañ cee dëppoo te diggante ay sësin ak jëy sësin menn at moo fi dox kon ay sësin mënta doon lu dul 93 te dëgg mag ñi sax dañ daan natte ci atom weer wi muy hijriya moo tax ñu mën a xam ni ay sësin la gën a jamono te booba sëñ Tuubaa mu ngi bind booba taarix xew na bu baax ñi mag ñi di bind moo gën a jamono ci at moomu nee naan waajuram wu jigéen mu ngi tudd maam Absa Seck soxna Absa Seck doomi Ahmadou Seynabu doomi Tafsir Seck kooku mooy sëñ Moussa Ka wala kan wax naa maam ngañ mooy kan mu gën a jamono ci atum 93 man loolu laa wéré lool sax 1893 ndax boo xoolee ni ñuy xoolee loo bëgg a xam ci hijriya nan la dëppoo dëgg ak miladiya boo demee xool ko foofa 1893 la lay jox te dëgg nag atum ay sësin ak jëy sësin menn ata fi dox te ñëpp xam nañ ni jëy sësin 1895 la kon dëgg ay sësin lu mu randu du weesu 93 mënu koo weesu kon sëñ Moussa ku ñu yéege la ca mag ña kooku mooy Seydina Moussa Darakan loolu moo waral sëñ Moussa Ka rahimahullahu yéege googu ñu ko yéege ak noonu mu teel a dale alxuraan nee nañ ku teel a dal alxuraan la ndax kër gim nekk day këru daara baayam bi ko jur di jàngale alxuraan ay magam ñëpp doon ay sëñ daara mu gane jamono ci kër gu mel noonu teel a dal alxuraan teel a wattu alxuraan lu matul fukki atam manqué na nee nañ mu man ko rafet ba man koo bind wax nañ ni kaamilam sëñ Tuubaa téye na ko te booba sëñ Moussa Ka booba sëñ Tuubaa demagul gànnaar wax na ni kaamilam jox nañ ko sëñ Tuubaa wax nañ ni bi sëñ Tuubaa jógee ci Daaru Mannaan war a dem Jurbel yoonu gànnaar wi ca la jébbal nag sëñ Tuubaa nga xam ne baayam jébbal ko sëñ Tuubaa loolu moom mu ngi koy nettali ci Yaaw Sakoor yoon wu sëñ Tuubaa woon wax nañ ni yoon woowu la sëñ Moussa Ka nag njëkk a gis sëñ Tuubaa ci saahir bis boobu la jébbalu ci sëñ Tuubaa loolu du sori 1903 ci la jébbalu ci sëñ Tuubaa kon xam ngeen ni booba ay atam néew na te booba wattu na alxuraan bay jàng xam-xam foofu sax ay xisa yu bari am na fa waaye dama koy wër rek jàll dem bi mu wattoo alxuraan ba jàng xam-xam te baayam moo ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam
am na ku daa wuutu baayam ci njàngale mi muy sëñ Cheikh Matika te mooy taw baayam wax na ne daana jàngal sëñ Moussa Ka xam-xam waaye bi sëñ mag bi demee Mauritanie am fa ñeenti atam yooyu te jóge fa ñëw ci Jolof at mam njëkkee ñëw ci Jolof 1907 1908 nee nañ ci la sëñ Moussa Ka am ndigalul waajuram ànd ak mbooloo daal di fekk sëñ Touba ci Jolof loolu moom sëñ Modou Kabir Ka moom ko wax sëñ Modou Kabir Ka moo ne ma ñaareelu atu sëñ Touba ci la sëñ ca Ceyeen ci la sëñ Moussa Ka laxas daal di dem ci ndigalul baayam fekk sëñ Touba ba mu demee nag dafa doon tarbiyu waaye moom baayam bi ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam moo ko yar yaruk ku toll ci ñu yar la ba nga mën a jaxasoo aw mag waaye loolu ñuy wax tarbiya nag ji xew ci yoonu murit loolu sëñ Touba moo ko def ci moom lan mooy wane ni baayam moo ko yar jàngal ko sëriñ Saliou Ka moo ko bind sëñ Saliou Ka dani sëñ Moussa baayam ba moo ko yar te moo ko jàngal musula weranteeg moom ba na mu koy àggal te kooka Moodu Ngañ Awa lañ ko daa wax ab duyukaay la woon bu fees baraw dex mbër maa nga féeru fa mu liggéeyoon booba ca digg jàkkam def ko seen ak Tuuba baayam ba tudd Ceerno Ibrahima ay tukkulóor lañu woon ba woo ci réew ma ku mës a jàng ci Kajoor ba Waalo ñu naa la fóole daje nga ak moom xaaloo kon loolu leer na wax na ni baayam dafa mënoon a jàngale ba ñi gënoon a siiw ci jamono boobu daanan ñëw di laxas di ñëw di jàng ci Mam Ngañ nee na Mam Ngañ nag moom moo ko yar moo ko jàngal te musta weranteeg nee na Mam Ngañ ba ni mu xëy àggal mooy ni mokkale alxuraan ba sori ci xam-xam am ndigalul Mam Ngañ doon ci sëñ Tuubaa foofu it sëñ Tuubaa àggaleel na ko lu bari ci mag ñi fa daan ne ñu àggaleel ko àlluwaam yeneen sax am na dëkk bu mu fa demoon doon fa sàkku xam-xam ci ndigalul sëñ Tuubaa sëñ Musaa daal ku bëggoon xam-xam la noonu la def ba ni sëñ Tuubaa ñëwee njaareem waaye moom ku siiw la ci xam-xam te loolu ñu bari saxal nañ ko loolu day feeñ sax ci ay mbindam xam-xam bi mu am loolu mën nga cee joxe firnde rek téere yu bari yi mu bind te doo ci gis wenn bayit woo naan fii de dañ cee juum wala fii nangam ak Sénégal ni mu naqaree ak borom xam-xam yi ni mu mënee weddi waaye lim bind ni mu tasaaroowee waaye doo gis aw bayit ñu naan la bayit bi daa damm fii wala nangam ak nangam te loolu nit ñi amuñu kersa kenn ku ne lañ koy def waaye ay wayam day ni mu tasaaroowee ak ni ko nit ñi wérale taarix da mën nañ cee wuute waaye way wii neexul wala way wii wérul wala nangam ngir di xool xarut bi wala yi aju ci yooyu man de musuma dégg ñu wax ko ci ay wayam kon ku bari xam-xam la xam-xamam boobu nag lu ci bari sëñ mag bi dolliwaat na ko ndax sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ni sopp ko di ko liggéeyal day dolli xam-xam sëñ Moussa bi mu tarbiyoo ci sëriñ bi Bamba moo na tarbiyoo woon wax na ko ba muy way sëñ Modou Sow tarix yàlla te tasfiya tey bi nga xamee ni sëñ Moussa ñëw na njaareem nekk ci bindkat yi sëñ Tuubaa yi di bind ak nekk ci daare kaamil ji ndax ñaari barab yooyu yëpp jaar na fa jaar na daare kaamil jaar na ci bindkat yi doon ku sawar ku bëgg lu baax ku bëgg yàlla te ragal ko ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax doy na firnde ci bi mu tàmbalee taalif nga xam ni taalif yi muy taalif da koy taalif ci ndigalul sëñ bi ndax xista la bu gudd boo xam ne nee naa yu bari damay ñëw rek jàll waaye bi mu tàmbalee taalif bokk na ci téere bii mu taalif tuddee ko bi xilaadatu ñu nan ko bi xilaadatul marjaan muy alxilaadatul marjaan rek te ñu bari moom la ñuy wax barsan nga xam ni bayit yi bari na ba mat na junniy way ak ñetti téeméeri way ak juróom-ñaar fukki way ak juróom-ñett te boo ci boolewul te day am yoo xam da nga koy dindi mooy assalaamu aleyka ya da nga koy dindi jëmmi bayit yi rek loolu la loon ci ab lim loolu da lay wan ni kii ko xam yonent bi la te ku bëgg yonent bi la ndax bëgg yonent bi moo tax nga koy gëstu bi mu ko gëstoo ba xam ko téere boobu la ci génne mosuñoo gis téere wolof buy wax ci yonent bi bu mal ni barsan bari na sax ay téere arab yu ñuy siiw loolu yu ñuy naw
tamelu nit ñi barsan bi sëñ Moussa Ka taarif kon loolu day wane ni ku bëgg yonent bi la ko xam yonent bi la loolu nag sëñ Tuubaa moo ko def ci moom loolu sëñ Tuubaa moo ko def ci moom boo seetloo sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom la bëgg daa ko wane ci wàllu way nga xam ne wane na sëñ Tuubaa nu ne xeeti waxin wu ne tudd na sëñ Tuubaa nu ne comme noonu nu koy waxee seblaat di ko faral di waxee ku mel ni Ahmadou Bass di ko faral di waxee ba muy jàngat téere boobu ñuy wax xarnu bi nga xam ni li mu utal sëñ Tuubaa ci tur kenn xamul nu mu toll loolu wane na ni moom wane na sëñ Tuubaa nu ne lim taalifal sëñ Tuubaa ci téere wala lim way sëñ Tuubaa ci ay bayit Sénégal ba tey mënuñu koo xam moom ba tey ay doomi boppam wala ay sëti boppam wala ñoo xam ne dañoo nekk ci kër gi di gëstu ba tey mënuñoo xam lim way sëñ Tuubaa nan la toll am na ñu doon gëstu lim bind ci ay taalif ba génn ci lim bu bari boo xam ni ban waxee lim ba ñu bari dañoo yéemu ndax jàppoon nañ ni ku taalif lu toll noonu maanaam doo ko gis ginnaaw sëñ Tuubaa waaye moom lim taalif bari gi foo ko takk weesu na ko taalifam yu bari dañuy ëpp junniy way boo xoolee téere bii nga xam ne mooy man njàmmee tam génn bu yàggul nga xam ne junniy way lim teg bari na boo xoolee wasiyatu niswaani waye bari na lool nga dem xool marché borom Daaru Muxti ak waye na mu toll nga jóge fa dem xool marché sëñ Mbàkke Buso ak na marché ba toll te noonu mën nga koy lim di ko lim doo ko jeexal diwaanu xarnu bii rek boo xoolee la ca nekk ci ay way wala ñaari gesaw sakkoor yi di nga xam ne sëñ Moussa Ka ku siiw la ci taalif ku siiw la ci xam-xam waaye ku siiw la ci ak mbaax moom sëñ Moussa Ka rahimahullahu muy jëmm joo xam ne nag laataa sëriñ bi di ko seexal comme nii mu def seex yi boobu tàmbale na taalif ndax taalif mu ngi ko tàmbalee njaareem moom moo waxal boppam ni bi mu wayee xasida googu nga xam ni mooy arafi murid sadiq ci la ko sëñ bi woo ci néegam fekk moom mu ngi ci néegam moom sëñ Moussa Ka sëñ Tuubaa woo ko ci kees gi mu ne woon bi mu ñëwee nam tombe gis ngeen ko am man jàmme bi di nga ko gis nee na loolu mooy seexu sëñ Moussa Ka sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu war a sañc ab dëkk nga xam sëñ moom bu la xasee gërëm foo romb nit ñi da lay topp bi mu jugee foofu mu dem ceey coow la bari lool fekk ay mbokki boppam dañ faa nekk ak lenn ci doomi soxna yi ñu yaakaar ne daa ñëw bëgg na ngi dëkk bi coow la bari lool ngir fiir booba fu mu topp fu mu aw rek nit ñi topp ko ku yéeme la nit tiiróom yu siiwee jëmmam ji ko ko mos a gis noonu ko koy soppe noonu ko koy toppe bari na sax ñu ko daa topp bokk ci góor yàlla yi daa ànd ak moom te ñenn ñi sax du seen sëriñ dañ koo sopp rek ngir pëstéef ak bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa ñu ànd ak moom ngir yàlla waaye bi mu jugee caay googu ñëw sanc ngaabu gi ci boori Tuuba sëñ Moussa Jatara nee na coow la bari mu daal fay laxase daal di dem dëkk bii ñuy wax Mbënd nga xam ni mooy dëkk bi mujjee sanc donte bari na ay daara yoo xam ni moom lu ma ne ay baag sàmm jaar ay lu ma ne ay lumbel yooyu yëpp ay daaraam ñoo fa newoon nga xam ni dafay samp daara yóbbu fa ay taalibeem di fa nekk te daara jum mos a samp sax bu dee daara alxuraan sax day mujj soppi ko daara tarbiya ndax jëmmam ci boppam moo bindoo noonu moom la sëñ Tuubaa def jëmmam boo xoolee ab photom rek da ngay xam ni kii ku baax la da ngay xam ni kii ku sëñ Tuubaa defar la moom photom rek da ngay xam ni kii nit ku defar la kon loolu dina la wan sëñ Moussa Ka mooy kan waaye dëkk boobu ñuy wax Mbënd nga xam ni def na fa lu ne fa la mawlid ba ne fa la waye woon barsan ji fa la waye téere yu bari ba ci wala fa lu màggal yi ak yenn téere yu baree bari fa la ko liggéeyee noonu la nekkee di liggéeyal sëñ Tuubaa noonu la fa nekkee di liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa génn àdduna ci sayir mu def listixaaram googu gu siiw googu mu defoon nga xam ne dafa tëju xalwa ay weeri weer wax ni ko fa njëkk a fekk ci waa kër sëñ Tuubaa kooku moom lay def sëñ Tuubaa ak ne ko fa sëñ Fallu fekk booba ma ngay waaj ngir dem Makka ñëw di ci waxtaan si ak moom bis boobu mooy ak ci jikkoom bis booba sëñ Mourou Kaber moo ngi koy leeral
ak yam ca bég na ba ak yam joxe fas yam joxe doom ju jigéen jam jox sëñ Fallou yu ci bari moom maam sëñ Moussa ku yéeme la dafa doon koo xam ne sax sooy wax ci moom te ñi ngay waxal yàgguñoo xam moom sëñ Moussa mooy kan sax maam li ngay wax dina kawe ba dinañ jàpp ni yow lii qu'est-ce que bëggoo ko rek tax nga koy wax waaye daal jëmm la joo xam ni mësuñoo gis ku mel ni moom ci bëgg sëñ Tuubaa mësuñoo gis ku mel ni moom ci ni mu xamee sëriñ bi tey sëñ Moussa seqatun warix la maanaam dafa wóor fu muy jële ba noppi sàmm ba lu wóorul du ko nettali loolu rek doy na sëkk nit ñi di dellu ci moom sëñ Moussa lépp lu mos a wax doon de moom ak ka ko wax day tudd turu ka ko wax ko xool joxaane moom muy tudd nga xam ne joxaane sax dub sëriñ day taalibe rek boo xam ne daane woon ci jumaa ji bokkoon ci ñi doon góorgóorlu ci jumaa ji waaye bu ko mosaana woolu ba laaj ko dara ci liggéey bi liggéey ci jumaa ji sax bi muy way nee na maa toog ak joxaane ñu yendu koo waxtaane nga xam ne da lay wax ne lii moom sax ci joxaane laa ko jëlee loolu da lay wan modeste gi modeste ak baax gi mu baax ak wàcce gi mu wàcce boppam ci lépp loo xamante ni nit wax na ko amul réew bañ a wax ni maa ngi ko jëlee ci diw sàngam nga xam ne wuute naa gi léegi waxtaanikat yu bari foofu sëñ Moussa wuute na fa ak ñu bari ñu ni naw jàpp ak ragal yàlla ak xam-xam te bu ñuy wax ba jëlee dara ci nit ku baax rus na noo wax ni ñoom ñu ngi ko jëlee ci kooku ndax dañuy bëgg nit ñi jàpp ni ñoom ñoo def seen góorgóorlu bopp ba xam loola waaye defe naa loolu sax jafe na yow nga def sa góorgóorlu bopp rek te duggoo ba te du mbirum baatin du dara ba mën a xam-xamu taarix loolu sax lu jafe la yonent bi sax xam taarixam dañ koo bind ci téere nit ñi di ko xam mais du loo xam nit ñi dañ koy gént di ko nettali waaye doy na waar sëñ Moussa ci noonu la ne ba dund ci àdduna juróom-ñaar fukki at ak juróom way yi mujjee way te way yooyu nga xam ne mooy bi muy jugee njaareem te wax ni way yi lay mujjee way ci duniya dootuma way mukk bi xëyri sunya toogaan na ab diir wayaatul te it wax nañ ni ak génn àddunaam wax na ko ab diir maam lu mat fukki at yoo xam ne day xamle ak génnam àdduna bay wax ni ajjuma lay teseel bay wax ni siw koor lay doon loolu wax na ko sëñ Fall wax na ko ñu bari yàgg noonu fekk mu ni waa ji sama dem ajjuma lay tombeel ci aw koor yi loolu wax na ko ba tàyyi nit ñi seede ko kon kooku mooy sëñ Moussa Ka dafa xaw a guddi tama toggoog ay coono am fu ma demoon waaye amoon naa bi may waxtaan ak sëñ Modou Mbaj sëñ Pape Tambidou ngir indi waxtaan wi damaa jàppoon ni damay utal bés dana ma suba wala ginnaaw suba ndax dana ma woon boo xoolee bés bii si guddi laa ko tàmbalee woo bëggoon koo xamal ni jekk na far mu ni ma kon bu tàkkusaanee fekk booba 2 heures ci bëccëg moo jot te booba maa ngi waaj ngir am fu ma dem mu ni ma kon yow tàkkusaan wala timis te bi may def waxtaan yi booba laay door a agsi ngir toog julli ba noppi togg ay coono moo waral waxtaan wi demee nii waaye xam ngeen ni lii ku ko dégg xam ni lii dafa mel ni junni nga génn ci benn ci sëñ Moussa Ka kon nag maa ngi jégalu bu baax di yemale foofu ngont mi di wax ni lépp lu ci jub yàlla la lu ci dëng nag man ma desee gëstu rek waaye sëñ Moussa daal kenn la ci gaa yi yàlla yi di nitu yàlla te nitu yàlla dana wax ni ku yàlla ñor ci nga bokk looloo taxoon ñu doon nabi rek ngir jéem a feeñal dara ci moom waaye ñu ngi jégalu incha allah rabbi xam na dinañ amaat jotaay boo xam ni mooy gën a yaatu jotaay bi te bu boobaa it ci lay gën a yaatoo ci lay gën a féexe ba mën a génne li nga xam ne moom laa bëgg a génne kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu